bonjour chers internautes yu Wassare Célébrité ñu leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte ak kontaante di dikk ak yéen ci information bu wàcc ci week-end bi mooy que Cheikh Ahmed Cissé est exclu de l'ONG islamique Jamra. ñëpp xam nañ Cheikh Ahmed Cissé tax na def ay sorties ak ay vidéo démb nag mu génnee benn vidéo di wax ay kàddu yu ñaaw jëmale ko suñu borom daanaka kàddu yooyu mu génnee moo tax waa Jamra génnee benn communiqué ci seen compte Facebook bind fa propos yii mooy que Cheikh Ahmed Cissé est exclu de toutes les instances de l'ONG islamique Jamra ce dimanche 10 septembre 2023 pour propos irrespectueux envers le Seigneur et rhétorique blasphématoire à l'égard du Saint-Coran. leer na mooy que waa Jamra rafetlu wuñu kàddu yu mu yëkkati ba sénégalais sax boo xoolee même ñoom rafetlu wuñ ko boo xoolee boo duggee ci compte TikTok yeeg Instagram Facebook ñëpp ñu ngi dugal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci moom parce que ku toll ni suñu borom boo yëkkati yenn kàddu yi teg ko ci moom donc sénégalais yi dina la seetaan mu doon loo xam ni lu ñëpp di ñaawlu la parce que boo xoolee réseaux sociaux yi ci la suñu yaay yi nekk suñu papa yi am na sax amaana sax kilifa diine yi ci lañ ne donc rafetul ci image rafetul ci déggin mu doon lu ñëpp di ñaawlu ba waa Jamra génne ko seen ONG maanaam ce qui signifie que bis ni ki tey Cheikh Ahmed Cissé représenté tul lii di ONG Jamra ñu leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay chers amis yu Wassare Célébrité dinañ am mbégte encore ak kontaante di dikk ak yéen si yeneen information incha allah merci beaucoup nañu yendoo ak jàmm.